tey jii nettali mbir ya na mu tëddee woon nag lanu daj ca xare boobee ci observateur Idrissa Seck président bu parti réew mi naan ke njiital police bi daf ko jàpp ne xër ci camion police bu ne bunn ak i lacrymogène ba sax waxuma la moom waaye chauffeur ba di takk der daa mujj ami jafe-jafe ci dawal ci anam yi mu waree. El Hadji Malick Gakou président bu grand parti moom ne otage la ñu ko daal di def maanaam sàcc ko te diirëb ñaar fukki waxtu ak ñaar ca commissariat central bu Ndakaaru wetu fa woon nag ndax ma nga foon ak ku mel ni kilifa bu Y'en a marre Thierno Bocoum njiital mouvement Agir boor yi fukki waxtu ci guddi gi sax la fa Pape Diop njiital bokk gis-gis ñëw seet si leen ëndaale sandwich yu bari muy xéewal nag ci ñoom ndax booba fekk na defun dara seen gémmiñ ci suba bañ leen jàppee ba ci ngoon gi askan wi ñuy xeexal nag yooyu jamono rawatina sekkee nag njawee ni ñoom ceebu ca seeni kër ba doxi seeni soxla du ñàkk moo waral kilifa bu Y'en a marre jàppee leen ni yambar ginnaaw si sax ci observateur le Fadel Barro coordonnateur bu mouvement Y'en a marre di fësal ak njëggulu ci yéenekaay bi ne kii di kilifa ak mer rek la waxee du leneen Pape Mahawa Diouf porte-parole Benno Bokk Yaakaar ba tey l'observateur ne dara askan wi ci boppam moo wan opposition bi ne duñu ay xusma ñàpp yu nuy manipuler le kilifa wax nag askanu Sénégal moom la Idrissa Seck wax ci Vox Populi président Sall du borom fit mu ne moo kii wàcce caam El Hadji Malick Gakou ne Macky Sall ci boppam moo ko jàpp otage ñaar fukki waxtoog ñeent Vox Populi nag wane nataalu président Sall ak Reja teg ce ne nguur gi moom mu ngi ndamu ak a gërëm bu baax askan wi ci wan ginnaaw gi ñeel opposition bi la cloche yëf yi victoire défaite la ko jàppee ndama ngi ci gàcce ngi ci source a Jean Charles Biagui di docteur ci wàllu science politique di jàngat la xewoon 19 avril 2018 ak néew gu mbooloo mi génn néew mu ne bu ko nguur gi jàppee ndam de dina def njumte ci wàllu njàngat ca mu ne mbiri parrainage gi réglé gul ndax ba tey jii xamagunu yoon yi war ci jëmmal ko bu nuy wote ji ndax du ànd ak benn gàllankoor enquête ne Idrissa Seck ëttu àtte bu CEDEAO la fas yéene moom jokkool moo ki naata ngoom yi opposition bi ndax dañoo jàpp ne nguur gi dafa jalgati sart réew mi ci loi parrainage bi li waral nag deful kalaame gi ci ëtti àtte yi ne fii ci Sénégal mu ngi ci Les Échos ndax président bu parti réew mi daa gis ci gàttal ne muy yoon di penc ndawi réew mi ñoom ñëpp a daw nërmeelu jébbalu ci kanamu président ci Sud Quotidien Idrissa Seck naan ca ñetti yoon Macky Sall jalgati dina ko sart réew mi sàkku na nag ci opposition bi ñu def bloc doon benn defi kalaame ji CEDEAO Le Soleil jàpp ne opposition bi bàyyee gunu de doonte loi bi jàll na ci assemblée nationale Le Quotidien nataalu Idrissa Seck ak El Hadji Malick Gakou ginnaaw bi ñu leen libéré njiital parti réew mi moom ma nga cay gazé ñu ne moom it ci wàllam kii di Macky Sall yónnee koy grenade jalgati na ñetti yoon charte réew mi teg ca Macky Sall mu ne jarul kenn di yàq leen ni askan wi Cheikh Amar PDG TSE Afrique moom safaan wala gis ñeel président Sall jëm ci wàllu mbay mi ci direct info jàppe na ko jàmbaar dëgg jàmbaar ndax mu ne ak président Sall le Sénégal dunde mbay munuy defee ki moteur lu ëpp junni tracteur yu nu baaxee baykat yi su liy dakkul baykat yi Sénégal daanu gën a mën dem màkk ak googee nag Vox Populi ne njëg li 2,6 millions la ko nguur gi def maanaam dara soppiwu ca na woon daaw l'observateur ne nguur gi nag ren jël na juróomi dogal di matuwaay ngir aj gu ànd ak noflaay bokk na ca délai bi ngir bindu mi ñu jàppoon ko fanweeri fan ci weeru avril wi daal dinañ ko daal di yaatal ñot di waat délai bi ba fukki fan ci weeru mai njëg li it ni nu ko waxee soppeekuwul 2,6 millions wàññite sax am na ci bii avion bi ñeenti junni yu ca wàññeeku diir bi ujaaj yi def ca màkk it ak wàññiku ndax léegi dootul ñaar fukki fan ak juróom-ñaar waaye ñaar fukki fan ak ñett premier vol bi 4 août 2018 la fi bàyyi ko retour incha allah ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru août 2018 wàllu lamb Double Less ak sunu lamb di leeral ne Balla Gaye 2 amul dara lu muy ragalee Modou Lo keroog diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux nag moom Double Less ne jàppul ne doom ja dañu ko jekk woon ci wàllu xar fa fuufa amul ca sax bu Balla dikkoon dëgg compétitif mu ne ci bu gaaw lay daan Gris Bordeaux Double Less gëm ne Balla Gaye 2 mën na doonaat roi des arènes Tapha Tine moom bu écurie Bawal ndi leeral ci observateur amul benn avance bu mu jotee ci benn promoteur. waaw turandoo karo bu baax